salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi gan gu bees taq goo xam ne que dajjeegun paquet bi bu fi jaaree ba pare ci ngeen xam war na fee dëkk jaar wala waratu fi jaar wala yeex na fi jaar kooku atte bi kan la yéen ñii ñëw di jëflanteeg moom te di ko woo ci numéro kooku di kan du ma fi nekk naan sëriñ nangam ak nangam xam naa moom dëkk yu ñàngee lu jóge teg ci tamit ay mbiram dina ñàng te tamit dina ko teg ci yoon mais nag saaru jeex jàmm yooyu la lu mu mënul dinaan mënu ko mu leer nga libéré wu nga dem mu dem kooko di kan Ngor Dieng ki moom day ñibbi ca séeréer sa Ngor Dieng yaa ngi ci Tektal TV sa émission Tektal sa émission sa télé émission Tektal sa émission luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan surtout waa diaspora bi. maaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Cheikh. waaw ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ji ñaan ci émission bi ñu def ku ñu mën dafa jël na bu ñu gisee di wax nag ne lii bu am na ñoo xam ne bu ñu ko gisee dina leen bett lool waaye ndax ñoom woo nañ ma ci ay plateau ba tey ma bañ waaye nag lu jot yomb. te fii mooy buntu bi tegtal. tegtal. waaw doo bëgg koo xam ne que nanguwul a feeñ. ñu fexe ba mu nangoo feeñ. ndax jëriñ ñi seetaan. ndax boo yoree xam-xam toog fi nga toog. keneen gën laa néew la xam-xam di feeñ. ba pare bu dee mi ngi lor ñeneen ñi te nga mën ci dara sa responsabilité mi ngi ci. sëñ Cheikh day egg sax ci moom day ñëw jël ci sa garab. di ko jaayiwaat ba nga yëg ko. yàgg nañ maa wax ne. diw mi fii ñëw mooy ñëw indi. télé tegal ma ko ne ma diw mi fi ñëw mu ngi nii. waaye loolu sama yoon du ci nag. suñu courtier. waaw suñu courtier ñu ngi may dégg buñ ma gisee. danañ tiit danañ jaaxle tey. lool. dinañ xam ne suñu seex la fan la lu xatee kii. fan la ko lu xatee ko samay code laa yor de. barke Rasulullah léegi. ñuy jaay détail am ngeen problème góor registre bi laa feeñal léegi. kon sëriñu courtier nga xooli faneen wala nga continuer rek nangoo doon numéro 2 doonu taalibe rek. bu baax a baax léegi kon. dinañ wan mooy kan mais balaa boobu dama xam ne numéro bi di ngeen ko soxla bu baax a baax te du ngeen ci doyal balaa may tàmbali dama leen koy bindal numéro bii am na whatsapp bu leen jàppee ne nitu kaw la rek ba miinul ki miin na whatsapp miin na youtube miin na facebook miin na li xew day gëstu garab yi nga xam ne que sax daanaka day fa junni ci feebar sax da koy xam lépp lay xam ndax gëstukat la koo di kan Ngor Dieng nga may bindal ci écran bi bu mu bindal sëñ Ngor de bindal ma Ngor Dieng rek waaw parce que moom dafa simple lépp dafa 77 bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir tegtal mooy daw ci biir Tektal TV te numéro Ngor Dieng gars yi dañ ko war a jàpp ñu bindal leen ko 77 351 00 51 77 351 00 mooy 00 maanaam ñaari ab 0 rek daal ba mu doonaat 0 51 5 ak 1 ku dégg daaj ku déggul daaj yépp mën na ko bind 77 351 00 51 numéro Ngor Dieng am na WhatsApp beneen bi nga def 76 468 96 82 76 468 96 82 76 468 nag 96 9 ak 6 la pour ku déggul daaj 82 ku déggul daaj it mën na ko sonal ak yooyu numéro yi am na whatsapp moo ngi ci Fadja ku dugg ci cité Fadja rek di seetu fajkat ku ñaankat bi xew te doonub séeréer Ngor Dieng lay seet kon ngeen tegtal ko bu baax a baax Ngor Dieng yow wàllum faj ak ñaan man xam naa yaay kan sax mais ñi xamagul yaay kan ku bëggoon a xam yaay kan maanaam wàllum faj ak ñaan yow loo jàng la loo dond la lu la yàlla may la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis wala da ngaa yéene nit ñi wér rek nga dugg ci lu la ci dugal. foo toj daal. sëñ Cheikh. waaw xaalis moom am naa ko. xaalis moom am nga ko alhamdulilah macha allah. ku nekk ci juróomi oto am nga xaalis. juróomi oto yàlla gën a barkeel. juróomi oto. ak kër yu jeex. ku ko am nga xaalis. ñi ma gis it danañ xam loolu. dinañ xam na loolu kon xaalis du problème. kon xaalis du sama problème. fi ma am xam-xam dama kaa doon. waaw du nga ko doon. maa ngi fekk baax dëkk bu ñuy wax Mbaabaan. sama papa. bu ma waxee Mbaabaan ñu bari dinañ ko xam. waxal ñu dégg sama papa mu ngi tuddoon Assane Dieng. dekkoon Mbaabaan. Mbaaba fu mu nekk. ci ban Mbaabaan mu ngi ci gannaaw Daaru Minam Saalum. waaw boo ko xamul boo demee xel comme jaaga rek boo ne Mbaabaan rek ñu wax la ko. Mbaabaan. yaakaar naa kon góor gi Assane Dieng mooy sama baay rek. waaw jar na doy na ab nga nekk sëriñ ñaankat. jox na adresse. waaye man nag bi ma wene dama ko fa ne ñuk bay ko fa fukki at ak juróom-ñaar.
génni Cheikh Taalif dem bundu dem jànke maxa waaw dem caali baaji waaw dugg ci Guinée yi waaw ba jeexal ko dugg Mali dugg Burkina dugg Inde pomaat yii waaw sëñ Cheikh damaa def concours sëriñ yëpp daje ñu def débat kan moo daq a faj ki ma ko jàngal mu ne maa la ko jox kado foo tax bu ma ko bindee adresse bi ma bind ci turam waaw ab ñag la non dinañ ci ñëw kon après bi ma delsee Sénégal nag xam nga sax sëriñ séeréer yi dañ doon wax ne xale bu tuuti sëriñ bu tuuti dëj bu tuuti xale bu tuuti dëj bu tuuti séeréer noonu ñu wax aussi noonu def amboya ndeb séeréer yi noonu lañ doon wax bi ma ñibbisee nag sama mbokk yëpp dañoo dajaloo ñëw ko xëy benn paani ma bayil lii te nga liggéey leneen ñii dañ lay rey de waaye maa ngi fa ba tey yaa ngi fa ba tey waaw barke Rasulullah maanaam daal kon looy jox nit ñi dafa jox nga ko sa bopp ba pare pare naa ci pare nga ci li may joxe fekk na pare naa ko Cheikh Cheikh lu ma lay jox fekk na ma utiliser ko boo xam lan la moon xam naa li nga wax ñi may déglu nag am na ñoo xam ne tey duñu yendu ci jàmm mukk ci àdduna lu waral la bu ñu gisee ne Ngor mu ngi ci écran toog na di wax mu nga Ndakaaru waaw duñu yendu ci jàmm parce que ñoo la fay bokk ay 500,000 ak ay sagaru oto dégga leen di defal ay mbuus di leen jox ay secret ay cuuraay yu garaaw ak ay cangat ñu ñëw fii Ndakaaru di ko toj nguur moo ñëw toj si Dakar ko ma ñëw nag sama xarit bi nag indi ma ci yow indi naa ko de barke Rasulullah gu ressource bi waaw loolu mën a tudda nekk kon sëriñu Courtier yam nañ problème loolu jeex na kon sama xarit bee ma ne loolu daal day jeex waaw dawal otom ba mu son mu ñëw gaareel la ko nga koy jox sunguf mu continuer luy almadeg yooyu loolu jeex na kon daal kon ma jàpp ne ñi seetaan Tektal TV surtout ñi nekk bitim réew ñu jàpp ne am dal na ci kañ ñu bari ñu nekk bitim réew buñ ko gisee dinañ xam ne waa jama doon dem ca ruq ba te di ko nebu mu ngi nii Tektal TV mooy loolu ñun ñooy génne lépp toog leen foofu rek liñ xam bari na te du ñun daal li ñu ëppal solo mooy lu baax fés te njëriñ bi mooy loolu moo tax dinañ loqante fu lu baax nekkoon ni ko pakati doon wax yàlla ko yàlla xaar àjjana rek su li nañ liñ suuloon wekki nañ liñ daajoon li doon nëbb daal dina feeñ fi nekk nguur feeñ na da nga dégg ñoon aatu réer na mais nguur feeñ na nguur jëng feeñ na ci njëriñ nguur jëng kon nag tey ñu dugg ci biir waxtaan bi comme déjà yow balaa ñuy ni nga wane rek nit dina xam yow yaay kan quoi yow yaay kan nguur jëng nga ne yow da ngaa yor tul boo xam ne que ñemewoo ko jox benn nit am na tul benn nit mais tul boo xam ne que 7 personnes ñoo ko mën a lekk tul boobu nu mu di ci njëriñ waxuñu ko numéro yaa ngi ci écran bi tul boobu waaw boo ko xesee def juróom-ñaari nit ci sa loxo càmmoñ waaw juróom-ñaari nit ci sa loxo ndeyjoor waaw garanté nga leen kenn ci du dugg li xam ñun waa Tektal docteur moo nun 4 laa mën a garanti ci benn bu ñuy def juróom-ñaar séeréer yi may dégg ak mag yi may dégg kay xam nañu li may wax waaw juróom-ñaar ci sa camoon juróom-ñaar ci sa ndeyjoor kenn du dugg waaye juróom-ñaar yi te ko mën a lekk ku ko lekk kenn dootoo am doom ku ko lekk kenn dootul am doom mukk ci àdduna même bu dee célibataire dootul am doom mukk ci àdduna lu mu lekk gi lan la ndax laax lañ koy def waaw sànqal ak sunguf si waaw commencé ko nangam limbiñ lambañ ledal limbiñ lambañ alaadu limbiñ lambañ sayt limbiñ lambañ fetel tel tolet di simi gila ji boor barke Rasulullah non li laa yàkkamti woon nag émission yi neex loolu ku ko lekk dootu am doom ku ko lekk dama la ne tey dina am ne nga baal ma ci kat bi waaye dina am ñu dañ jaabante seen salle de bain ba tey lan la biir bee daw wala maa la wax loolu buñ ma gisee fii danañ tiit boo xam ne bañ juddoo ba tey tiituñu kon Serigne Courtier ngeen bàyyi xel seen bopp de ngóor feeñ na de ngóor jeng feeñ na ci Tektal TV kon daal Serigne Courtier léegi nag ku ci oyof kon ne ñëw da koy jox wala joxatu ko dara moom kay loxo bawol day weesalo loxo bawol lañ de waaye nag nam doon demee dootuñu demee de dootuñu demee de yeewu na dafa am pol bu nu day doon ñëw foog doom bi mu ne ko xoolal sa bot yi nga lekk cere ji balaa ba pol bi di jeexal cere bi fekk pol bi ndekk ci ay séeréer la yaroon mu ne ko dee tikki dekke ñaam saa ike boo mbulaa na nga jaxaa ñaaw ake waaye sama xarit bi it loolu la ma def ma foog ba ma yow mu ne ma xoolal sa bot yi balaa olof yi di lekk cere ji waxuma pol yi nag waaye olof yi la ma wax olof yi balaa ñu lekk cere ji waaw léegi yow nga
ku yeewu ren dañ la naxoon daaw naxoon nañ ma kon ndax ñaari yoon baax na ci yow way ëpp jub na nañu ñaari dañ fi yoon. law loolu maa ko taalifoon te fu ne mën nañ fa aw tey naa ko ñaar taalif bi dafa xaw a yàgg jeex nax nañ ma non mais yi ngóor yeewu na kon France ngeen comprendre tamit Afrique yeewu nañ waaw di nax ban yeewu nga kon ne du nax nag duñ ko nangoo te tudda nekk yeewu nañ kenn dootuñu nax mag nañ nag mat nañ léegi daal lax bi lu muy saf suukar wala xorom xorom lay am waaw laa du neex. xorom lay am ak sunguf dana wex ku ne ñaata tibb lay tibb dañuy tibb ba mu jeex rek kudd la ni lekk wala loxo loxo dañuy raxasu wala déedéet doo raxasu boo paree doo raxasu naqari ne façon naqari boo xam ne nag déedéet maa la wax loolu mais lax bi ku nekk bitim réew bëgg ko moom nu muy demee boo mais ku ne fi mu doon maa ci ay noo koy defale dama koy defal ko ci pot boo xam ne ni ma koy kaste waaw CP bi mu ne tey laay dem rek ah ma dem jox mu ñam moye bu cak-cak bi yóbbu ko tey mu dem tey mu dem tey bu ko defee bu demee nga wax ko ni mu koy lekkee ak yooyu toog gi daal bu mu neex daal waaye nag waaw kenn nit mënu koo lekk benn nit mënu ko lekk bu dee bu benn xanaa nga nekk lu mel ne président wala ministère dem bu am doom xam nga gaa yi bëgg ñu doom yu bëri ñu doom yu bëri waaw moom benn doom ñaar lañ bëgg waaw kooku moom mën na koo lekk ak bu neexee tam rek mais tur boobu lan la jaas yi fetal wala déggoo ko lim la wax waaw nee na la xeej waaw fet waaw banta waaw tuddal la sax bu tuddal la naaw ci biir jat yi ba pare ne la limbiñ lambañ ba pare ne la fetel waaw ne tel ne tolet mu wax ko nag jine jimboor xam nga dafa am ñuy wax bi ay jine nangam dañoo am jine waaw gisuñu sax jine gisuñu jinne bul tooñ waaye ngóor oh gisuñu jine dëggantaan gisuñu ko gisuñu sax luy jine takkadeeru jine waaw gisuñu ko kon daal kun diggati ñu naan borom jinne yi ñu jàpp ne mooy loolu na la indil jine waaw yow moom doo ko gis moom man awma jine waaw xam-xam laa am xam-xam wuuti ko wuti ko dug Casamance ba jeexal ko dug bundu ba jeexal ko def fukki fata at ak juróom-ñaar ñi may déglu nii deg mbaabaan xam nañ ko sama ker tas gent ma ñëw sampaat ko waaye awma jine amoo jinne ma luy jine xam-xam la ñu am bu wer te nit moo gën a foor jinne te nit moo gën a foor jine te ku fi amaxati jine siñ seex na la indil jine nga gis ko man laajte naa ko pour ñu di ma ko ci plateau bi kay benn jine amoon jine dana liggéey ak yow ci gént ci gént wax la tegtal yi wax la garab ya fa mu am wax la nañ koy jënd jine dana la def soo comme téléphone nga dégg ko diw toog fii mu ne la diw mii bu egsee bu la noyoo nangam ak nangam la def ci loxo bi dal yi bu ko sumee sa kër nangam ak nangam la ko solaale bu koy sumee sa kër nga tas nga génni dajeeg moom ca buntu kër ga ne ko sama kër bu ci dugg acca waaye jine siñ si man ak yow en face sa baqata yi sa rongoñ yi ak sa yuut yi ñoo lay wax ne gis nga jine dañu bay caaxaan am na client quoi billaay non tegtal bi laa ndam quoi sëñ Góor léegi kon lax bi buñ ci jógee ku nekk ku bëgg bu boppam mu am na bu simple boo xam benn nit am na bu simple ndombo lay nekk waaw waaye nag bu foofa amee puso parce que buñ ko liggéey ak puso yi muy àndal bu jaaree aéroport day el di signalé day signalé waaye dangay bay bu egg foofa daanaa ko awlu di ko yóbbante ay nit waaye ki koy yóbbu damay wax sax su ne buñ ko dugalee fen di signalé te du xam luñ nekk ci ndombo bi mais aéroport bu jaaree ci suuf du garaaw déedéet waaye pour nga wax booy wax ay nit da nga leen di wax lu leer waaw noonu comme GP bu ko dugalee ci bagage yi jaar ci suuf waaw boobu mën na dem du mën naa dem waaw ndombo am na ñaari ndombo tout simple bii ndamal weñ la ndamal weñ la waaw comme bu la nit yoo tey fekk la ngay nelew wa ilaa mu doxe la ginnaaw bugg laa jam paaka bi day lemu paaka bi day lemu waaw lapp tàkk nag am nga ko bu dee aw ma lappataaga dóor mu daanu du ma ko defar sax léegi aw yet nag ŋoŋe laa am ngooŋe mooy lan ŋoŋe mooy boo yëkkatee sa loxo waaw séddit yi day dee loxo bi dootul mën a taalalu foofu lay taxaw waaye lappataake boo ko takkee dama lay waxal conséquences yi ci nekk conséquences bu yàggee te defoo njombe waaw da lay jàpp def la benn affaire kon dégg ngeen gàllankoor du ma ko defar du ma ko nee na defar bu yàggee te defoo njombe waaw maa boo deful toj toj ko il faut nga def njombe lappataake boo ko xesee yor il faut ngay def njombe mais bu dee def njombe kaf nag jékki-jékki rek jël téléphone docteur da koy kaf la quoi jël ko xam loolu njombe de loolu du njombe loolu du njombe kaf nit de bu la waxee ne damaa waroon a kaf ba saj la danga koy xet ne ko tël ne damaa doon kaf ba door la
waaw. Ngor neex na quoi man maa ngi kii man rongo ji génn saa bi moom aussi li dina kontaan na moom it dafa kontaan gars yi diaspora bi dina yëngatu Mamadou Sow barke Rasulaay Ngor ñëw na léegi lapp tàkk kon léegi ñëw nañ ci ñàng yooyu tul bi mais bu dee laax bi man juróom-ñaari personnes yi lekk moom Sénégal la mën a nekk Sénégal la mën a nekk waaye am na ñu ñu koy yóbbante. am na ñu ngi koy bu yóbbante ko defee bu xam kenn kooka nag dafa nekk mag. mais juróom-ñaari xanaa ñoom ñëpp dañuy fay dara wala kenn ki bu leen dañuy fay waaw dañuy fay dafa am lim bu ñuy fay. waaw tul bu mag galaa loolu galaaj bu mag la xare rek moo taxoon nit yi di ko defar. lim bi dañuy lijjanti ba mu xam kenn ku ne fay temps. waaw ñu lijjanti nga jox leen ko ñu xam ñu ngi koy bokk. ñoo xam ñoo ñu koy bokk. bu ko neexee nag bu la neexee nag ngay ñëw ñu waxaale bu jubóo nga fay temps. nga fay temps. nga ma jox nga la wut say ko nit. nga wut say nit bu la neexee nga def ak bokk ko say doom bu la neexee yaa xam. doomi xale yi sax mën nañ ci lekk. mën nañ cee lekk waaw. jigéen bokk na ci wala. déedéet. jigéen benn bokk ci. jigéen bu ko gisee du am kii borom du am sax doom. doom bu ko gisee. kon GP bu jigéen du ko yóbbu. ma ne la déedéet. jigéen du ko laal. du ko laal du ko gis. tul bi boo koy wuuti fajaru aljuma ngay jóg. boo dajeeg jigéen toj na boo ko wuutee booy ñëw ci kër gi boo dajeeg jigéen toj na. boo ko weeree jigéen gis ko toj na. yow am na nga sa kër benn côté boo xam jant bi lijjanti nga ko ba jigéen du fa jaar. man 40 mètres carrés laa am. sama kër man doo nga fa nekk ak samay bagage attention. ak samay yooyu nga xam ne du feeñ fi looloo tax bi nga bëggee ñëw sama kër ma ne la déedéet. jeex na Ngor. léegi yow kon ngeen jël numéro bu baax a baax muy noonu ci écran bi bu baax a baax Ngor da nga yor ndomb bu tudd yokkute. ndomb yokkute faw nga yokku buñ la ko joxee. nga aw ko ba pare. waaw buñ ko awee ba pare. nga taxaw fu ak kawe bagage yi da ngay yéeg fu kawe. bu dee ci alba dafa am jañ yoo xam ne jañ yu gudd la. jaaj yi waaw. waaw jañ yu gudd yu xonq yooyu. moom ngay dem ba foofu nga yéeg ba ci kaw nga takk ko door a wàcc. mais Europe amul jaaj yooyu def na. amul jañ mooy da ngay wut nag fu sori. jar na sax nga wut. ci montagne nga ci montagne. waaye laa nga dem ci kaw terrasse. kaw terrasse. waaw takk ko fa. takk ko fa door a wàcc. takk bu njëkk bi daal mooy mel noonu. takk bu njëkk bi mooy nem noonu. à part loolu moom. à part loolu moom mais nit ki bu demee rob sax te kiiwul garaaw. du garaawul. mais bu ko téyee nag nit ki nag ndomba bi li ko yàq mooy ngay jàpp new dugal ko ci biir bàmmeel. boo ko defee moom yàqul. boo ko defee yàqul ok. dégg ngeen ko bu baax léegi jëmmu ndomba bi bu ko nit ki amee ba pare di liggéey ci boîte de nuit wala muy foo xale jigéen yi da koy yàq wala. waaw galaaj bi ndomba bi alxuraan la. alxuraan la kon bu foxee. dina yàqu ndomba bi nag ay façon yu bari la. am nga bu ceddo daal beneen bu. waaw mais ndomba bi dafa am bagage u ceddo yu ci nekk. am mbin yu ci nekk. bagage u ceddo yi nag du yàqu waaye mbin ma moom dina yàqu. dina yàqu. mais mbin ma dafa am ñu ñoo xam ne boo fa nee tel nit yi ba yow rek la ñuy xoolati. boo àndoon ak téeméeri nit itam faaleetuñu yeneen ni. faaleetuñu yeneen bay déedéet. waaye boo fooxee nag ak moom. loola day yàqu. kon daal buy foofu mu tekki ko. waaw buy def dëggin mu tekki ko. moom mën naa ñàkk a foofu sax. mën naa ñàkk a foofu waaw moom. nañ bay foofu mi. non non Europe nag kaay wax la Europe nag dama lay wax dëgg de booy ci ñaanal am na ñoo xam ne que ay guerrier lan de. am na jigéen ñoo xam ne que nekkaale lan am waaw xam nga ci dara. ñoom Babacar Cissé dañuy door rek seen marto lañ yor. Babacar Cissé yàqoon Babacar Cissé moo xam Allemagne nga léegi Ngor. léegi kon daal émission bi neex nag ñëw nañ ci ndomb bi nag jigéen na ko takk. jigéen dina ko takk waaw. jigéen bu ko neexee takk ko. waaw. léegi da nga ne am na benn càngat boo xam ne que genre bilende la. di dindi lépp lu nekk ci yow ci tilim tilim ci lu bon genre formaté nit ki ba mu set wicc daal. ba mu set ba mu leeree ne moom lu bon dañ na ci moom. waaw ndomb boobu nu mu bundi ci njëriñ keneen. loolu du ndomb càngat la. waaw càngat la. waaw càngat bu ok. càngat la bu ñuy sangoo. bu ñu sangoo. waaw ok. téeméeri puso lay am. téeméeri puso. ak fukk ak benn. ak fukk ak benn. waaw. am na nag boo buggee musi ba nga xam ne dañuy nekk ay kii da ngay saaf puso yi. saaf puso yi. waaw teg ko ci pooli saaf ko ba puso yi xonq ci. mooy boo bëggee musiba mooy lan ko bëgg musiba. mooy booy lu la ne waaye rek musiba dal ko. ndoom ak càngat bi boo ko sangoo noonu léegi da ngay liggéey nit. ah da ngay liggéey nit wala. man bu ma tooñee ma ñëf ko loolu ñëpp a ma ko xamee. ku la tooñ. laa ilaaha illallah. man. waaw kenn du ma tooñ. kuñ tooñ nag nga ñafal ko. kuñ tooñ. waaw kuñ tooñ it ma farle la. léegi ku ñëw ne la dañ koo tooñ ba pare te fekk moo tooñ nga jiitu fi. dinaa ko xam bu may nelew ma xam ko. booy nelaw.
boo ma ko mënuma laa liggéeyal nga ñëw jooni jooni boo ñëwee dama lay nax demal ba suba loolu xale yu jigéen yi dañ ne ma ko doon def ñëw ne ma jox ma benn turu Cheikh Taalib ne ma sama jëkkër la damaa woon Gana ma ne ko demal ba suba bu ma xëyee ma ne takko ko bu yàggul rek am na ku si kuñ ma jox turam xam naa turu jabaram kooku jox ma turam ne mooy soxnam ma ne ko ne kooku kon daal jigéen ñi doy na waar mais càngat boobu Sëñ Cheikh boo ko sangoo tekkil sa téere kon daal ku ko sangoo moom ba 2024 day mel ne ba nga juddoo ba 2024 set nga boo ko sangoo waaw naan mënuma woon a nelaw waaw guddik nangam ak nangam heure boo ko sangoo keroog dooy julli gee dooy julli timis nelew ba fàtte say bor ngay def parce que li nekkoon ak yow yépp day deñ léegi bàkkaar yi da nga ci am sa wàll yaa xam ne bàkkaar yi waaye boo ko sangoo boo ko bëggee sangu guddi nag lañ koy sangu kenn du ko sangu bëccëg guddi rek bu dee ndakaaru ca géej ga nga koy yóbbu bu dee ndakaaru ca géej gi saaf puso yi ci pool yi ba mu xonq cur nga sotti puso yi yépp ci biir léegi ku mënul woon yooyu nag bëgg ñëw sa kër nga saafal ko defal ko nga xam ne lépp da koy defee sa kër mën naa nekk mën na nekk waaw boo ma fekkee sama doom yi laay wax ne defal leen ko léegi defal leen ko càngatu bi leen la bugg dañuy wax dañ koy commencé naan kii de buggul jàmm mais da nga amaat tamit beneen càngat boo xam ne xajul Dakar de boobu faaw boobu mooy am naa càngat boo xam ne xajul Dakar waaw càngat boobu benn bi ci xorondom lay nekk xorondom fu mu am Dakar nag mën nañ ko faa def waaw waaye mooy commerçant bu bugg a toog wala sëriñ bu bugg a toog wala kilifa nit yi di dem di ko indil waaw ci xorondom yi dem di yenu di ji indi moom lañ koy liggéeyee moom lañ koy liggéeyee foo xorondom am Dakar nag mën na ko mais bu xorondom am xorondom bu mag yu mag yi nga xam ne buñ lappo lay ñuy def benn saawo di dem di ñëw waaw moom lañ koy defe càngatu warsek la waaw càngatu wërsëg la xale bu ko sangu te amoo kaaraange nag olof yi defal la bagage oto bi defal ko bagage beneen bi ci Dakar ngay yéeg xam nga Dakar mooy tax loolu lu mel ni politique wala lu mel ni yeneen gaa yi bugg a siiw waaw da ngay gis ne teg bugg a wax ak moom il faut boolaa ngay waxat defati dara nga boo am jam nga wax ak moom Dakar buñ ko tegoo fii léegi boo lépp da ngay wax ne man Dakar gi moom day mel ni dangaa moj day saf ci sa lamiñ te mosoo foofu ngay yéeg sangoo ko da ngay indi nag yére yu bees yoo mën da sol yoo mos da sol boo ko sangoo yére yooyu nga bu bees yooyu moom ngay sol yoo mosu da sol après nga am xaalis daal waaw nga am xaalis siw da ngay am pouvoir ngay am waxuma la xaalis Afrique métti na beneen bi moo tax ñii di wax ni ne fii tax ma naan la Afrique métti na xoolam Mbappé Cristiano Ronaldo ay ñoom Rodrigo ay milliards la di téye mais duñ yëg ci Dakar duñ sol yére yu bees danañ yéeg de danañ yéeg de ci télé la ñuy waxe ñoo ñu daq sangu garab bi ma lay wax ne boo tapee fii nii junniy garab lay faj xamewu ma ko Sénégal ok te ñax mi mu ngi nii Sénégal te xamewuñu ko ñu ngi koy wer bi mu jeexee léegi weri woon nañ ko bu nii ba door a ñëw te gisuñu ko ci dëkk yooyu lañ ko xam ñooñu lu ñuy sangu duñ ko sangu kon àggale ci am xaalis bi kon loolu Dakar càngatu Dakar boobu boo ko defee demal tëdd nelaw ku yokku nga yokku ku yokkuwul nga yokku beneen bi dafa am ndox fu muy jaar di dem ci biir déeg waaw day gas kii gi lu mu fa fekk yóbbaale ko foofu nga ko mën a def nit mënatulaa catu nit mënatulaa liggéey nit mënatulaa galankoo sa warsik baare sa warsik xam nga baare warsik dafa am baare warsik mooy mën naa fexe ba bind dara ci ab dal te nag du alxuraan sax def ko ci sa mbeddu kër gi mu fee teg na le dal bi won la ginnaaw nit yi dootuñ fa ñëw ok Afrique métti na waaw te nag njabar rek moo ko mën a dindi parce que loolu nekkul alxuraan ay red la yu ñuy red ba pare red turu kooku boobu waaye boo demee def cangat ba ma la doon wax loolu dara la mën a tul kooku dafay sig foofu fuso yooyu nga saaf lu mel ni fet moo ko fay fekk melentaan ne ko tab kenn mënu koo lijjanti xanaa mu ñëw ne na Sëñ Seex man de dama doon def ci yow nangam ak nangam affaire yi jàmm lu mel ni dëgg ko fay fekk ne ko cuut ca puso ya pare na kenn mënu koo régler bu ñëwee wax la ko ba baal la ko lu ko bu ñëwee dangay tànq ci saafara fi ndox moomu nga amoon moom ngay jox bu ko sottee ko rek mu deñ waaw kon bàyyi leen jéem a liggéey nit ñi moo wóorul sax liggéey nit ak yàq nit yi te liggéey man nañ bay nit yi ñuy liggéey te liggéey liggéey nit daal baaxul bu baax a baax en tout cas daal ngeen bàyyi xel kon ngóor daal gis ngeen dégg ngeen li mu wax Ngor Dieng bu baax a baax ci wàllum cangat yi léegi da nga ne woon sànq cat day dañ léegi comme par exemple ku catu boppam nag nu muy demee
comme mi mel te sans waa groupe safari la nga xam ma di way naan dama baax yaru baax bari fii xam ma bandi xam ma di tagg seen bopp daal. dama lay wax cat nag seen bopp. dugg nga nag ah ci lu lembe réew mi. lu leen bëriw waaw. cat waaw li muy rëy ci xale yi boo xoolee siñ seex. xale yi rek ay faatu fi mu toll nii. xale yi waaw te xale yi tubaab bi daa mel duñu faatoo noonu. xale yi dañuy faatu léegi surtout ba TikTok xewee. ba TikTok xewee. parce que dafa am cat yoo xam ne. bu ñu xamoon li ci nekk. waaw président yi dañ leen di jàpp tij leen fen di leen defal seen lépp ba dootuñu gis nit. boo koy tudd. kon TikTok bi daal danger la. danger bu eek parce que dafa am cat yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. te li muy faat ci ay nit fi mu toll nii. nit mënu la ko wax. kenn mënu la ko wax ah kon ngeen fa ay dara dégg ngeen li mu wax ci kii bi de ana waa TikTok bi Adja Efroy xam ma lan moom. Sénégal nag loo wax. waaw ñu ne la. cat nangam ak nangam xanaa yàlla amul ak nangam. yàlla. dama lay wax dama ci tayee. dugg am na sax jigéen ñu bari supprimé na seen ko vidéo TikTok yi kay moom ndax. man cat ci man. cat parce que gis nañ ñeneen ñi fi nekkoon yépp cat yi faaga gañ na leen. ñu naan nangam ak nangam dara bëggu leen a rey lu dul cat. cat. te it dañuy dem. ci ab gaynde ne leen man de lii ñetti junni laa koy defee. mu ne gaynde boobu ñetti junni mënul. dem ci Cheikh Talif mu ne leen man 300 nangam mille laa koy defee mu ne kooku moomoon. kooku moomoon. moo tax yenn sëriñ yi di wut salon yu rafet wut oto yu rafet dëgg moo tax maa ngi leen di leeral moytu leen de sëriñ booy gis ci TikTok muy jël jalu xaalis di dugal moytul. daa amul xaalis sëriñ bu naan la indil 26 ma defal la ko 46 indil 12 millions ma defal la ko 24 indil 6 millions ma defal la ko 12 moytul ay dóor la de ñoo la gën a soxla xaalis ngeen bàyyi ko xel. ko bugga suppi xaalis. waaw. te mën na ko. te mën na ko. lu muy fayee ko. lu muy fayee ko na ko defal boppam. na ko defal boppam. waaw mburu waaw bu amoon galaaj ci boppam la koy takk boo kenn du ko dagg. mburu dafa ñàkk gàllaaj. dafa ñàkk galaaj moo tax ñuy balaa ñu def dara ñu dagg boppam. boulangerie di ko nogg te kenn mënu ci dara. bu amul galaaj waaw. Sénégal nag sëñ Cheikh dafa da nga tam ñu naxaleen. waaw ba boo amee ay xaalis. buñ leen naxulee ba ngoon jot sa yaram yi day xaseen. dina bëgg ko leen nax. day am nit. dëkk ngumba ngeewul. wala mu dëkk Saalum. Ndukmaan wala mu dëkk Jolof. géwélam nekk fa. mu ñëw. mais il faut mu wut ay bongo yu koy wax ne koo xam ne xamul sama. tey la gis. li jantal ma ay bongo. bongo yi ñëw di la nax di la door. di la door waaw. daanewuma bongo yi nag. dama koy jaare foofu rek. ñoom vieux bongo. ñoom waaw vieux Mbaye waaw. am na ci waaju ma neex. Ousseyn Mbaye kan ci. waa ji doon def rasta yi te naan Yaaya Jammeh wax déclaré guerre xaw ma la nag. kii la am bongo am bongo. ah waaw moom daf la neex quoi. dañoo dekkoon maak dañ dëkkoon ok. yal na ko yàlla defal business bongo waaw vieux ñaa ak vieux bongo. voilà ah. nga xam ne il faut kooku ñëw waxal la lu dul dëgg jéy la. jéy la nga Sénégalais moo tam loolu. moo tal loolu. waaye ñun xam-xam bi ñu gës du am ko. bu ñu doon lak ay naa laa tong ay amoxo ay maajo. ay kiraamoxo. kon nit yi dañuy rang suñu kër yi boobu la noonu waaye dañoo jàpp ne ku mën dal ak dëkkul Mali amul xam-xam. waaw xam naa li nga wax dañoo bëgg lu ñàng. ñoom fu ñu doon ñàng. te affaire bi nekkul ci ñàng bi baax bi la. xam-xam. nekkul ci sagar yu xonq. nekkul ci sagar yu xonq. xam-xam nekkul ci ay yaxu tan. yaxu tan. xam-xam nekkul ci ay boppu tan. xam-xam nekkul ci ay deru yeew. deru yeew lu dun ba dee ba pare lu mon. dara lu dee ba pare moom mënul. ñun amuñu ay xaaw ak ay li ñu takk fii ay béjjën de. déedéet. yow te kurus nga yor waaw sell. ñun ay sunguf la ñu am. yu ñu suñu maam jox. yeneen ñu dem gëstu ji ko parce que li ñu dem gëstu mooy Sénégal boo fi buggee takk rek. ñu jàpp la dugal la lem la dugal la ci poos. ba ma xamee loolu nag laa teg li ma xamoon ci sama maam ak samay baay. dem nag. gëstu ji. gëstu ji. boo nga xam ne ku fa ne sa baaraam ñoo rek. sa morom moom doo ko nit la. non du ko continuer. macha allah mais xam-xam lu nekk ci loolu. bindaatal numéro Ngor Dieng 77. bindal maire bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bët yi neexul xeex ci saal bi mu noppi 351 00 51 77 351 00 51 beneen bi 76 468 96 82 76 468 96 82 Ngor Dieng nekk ci cité Fadia ku fa dugg di seetu fajkatu comme ñaankat rek Ngor Dieng lay seet
kon miné na si dafa jaa ba mu dëgër mu teel boppam nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp moom nag whatsapp bi ngay insister bu baax a baax du nangu ku ko yeb ci bitim réew yebal sa mbokk mu jox ko say bagage wala nga jox ko GP mu jox ko wax la nu nga ko utiliser ndax xamuñ ci moom benn tappale Ngor Dieng ku bëgg bayra bu saf sap nga xam buy ñëw di naan ko mi ngi ñëw bu accès du fi egsi naan di naan yegsi na du wax may leen ma toog da naan may leen ko mu toog comprendre wax ak bayra njaay ak bayra nit ak bayra place bayre waaw am na de waaw bayre dafa am benn waay boo xam ne man damaa bari xaalis waaw te maa la daq waaw ne ma moom moo ma daq mu ne moo la daq waaye fu ñu àndee waaw nit yi sax duñ ma xool ma ne ko dangaa amul xorom dangaa saful teñ seex saf dafa baax ci nit saf xorom dangay gis séeréer bu wàccee tànkam nga gis mu ne ngorom sap mi fan na safaare fu góor kam bu ko safaane safaare fu góor bayre waay bayre xanjang njang xotaami bayre ndefu góor fop ɗuumu jegaana jeg ngam jegaan jegeem jeg góor fu réew ma foofa ca xotaami hop loolu boo ko waxee waaw ay jat la defal ko nit mu sangoo ko moo gën a saf ci kalaasam moroomu papam lay nekkati déet ay papam kay ay moroomu papam waaye kalaasam ñooñu ci ginnaaw la ñuy des léegi bayre place nag noo koy defee moom bayre place ci xorondom lañ koy liggéey ci xorondom waaw dafa am lu ñuy suul ci xorondom bi ba bés bi dellusi waaw ñu ñëw suli ko jox ko mu def ko ci palaasam waaw nit yi jox ko bopp waaw après nag mu yor lu baax daal mu fexe mu yor lu baax waaw di ko teg fu ñu jaar bu moyee nag mooy loolu léegi kon ku yoroon parking oto ne la tànnal bi la neex nga jël ko ci gratuit mais nga defal ko bayra njaay boo xam ne oto yi moom mu jaay waaw kon mu jaay mbuubam mu jaay bu bon li ma koy jox bu ko suyee ci mbuubam bu koy suy ci oto yi ba mu dal ci mbuubam mbuub mi sax dina ko jaay mbuub mi dana ko jaay bu dalee ci sa mbuub mbuub moom dañ ko jaay dañ koy jaay waxuma la oto yi looloo gën a yomb kon borom parking am na lu ñuy def ci Samba oto Amar ak Diouf ak kan boo ko arrière oto bi mu yéeg ci kawam Amar Diagne Diop Birame Ndiaye kon dégg nga li mu wax jaay oto bi borom parking yi dangay jaay sa mbuub Birame bu jaay ba jaay boo ma bëggu da nax waaw man nag boo ma bëgg a nax damay bañ ku la bëgg a nax man waaw ku ma bëgg a nax damay xam nga man damaa ni roog dof waaw xam ngeen nuru tuuti xam nga nañu ni roog sama image bi image du dof la waaye billaay bu ñu duglante ba nga mais xaw nga nuru ñànku tamit de wala am ñu nuru ñànk ko moom muy koy jouer rôle dof tamit nii ngay gis nag waaw kuy jouer duma ko xam doo ko xam aw ma télé amoo télé aw ma rajo aw ma dara da nga boo ñëwee sama kër dañ ko xam da nga déconnecté man waaw xaw ma ci yooyu dara man sama téléphone bii laa xam ak sama Ngor ba bitim réew dina la jot ci WhatsApp bi kon comme yi xam dinañ ma jot man aw ma intermédiaire ku ma woo jot ma mais di nga am connexion foo toll tamit connexion dama am wii fi nga naan ko ku am wii fi nga naan ko ay connexion nga ne ko ay connexion man wii laa am boo ma woowee jot ma dama jot 11h bu jotee damay taal sama téléphone ku ma woo jot ma ba 5h ba 5h bu 5h pare naa ci boo may woo nag yaa xam bu 5h fooy nekk ci bus gi damay def ci samay bagage man dama am ay mbokk am soxna ok ma may tàngalal café ma toog foofu damay wàcc daxëy di wàcc comme ni mais xam nga Tektal TV nag ñu koy seetaan dafa am ñoo xam ñi ngi Corée ñii ñi ngi Japon ñii ñi ngi Chine ñii ñi ngi États-Unis ñii ñi ngi Canada ñenn ñi xaaju guddi gi ñoom day fekk ñi ngi seen digg journée buñ soxlaa Ngor nag am ñu message la boo yow fekk ko fa waaw bu ñu wootee message bu ma paree ma woo leen non mën naa kii ci boode bi ma paree loolu ci guddi bi amatul problème waaye fu 5h jotee waaw danaa deyanteeg sama borom nag ba julli timis ba pare bu ma jullee sama timis nag waaw lamb ji sa jaar non Ngor Dieng Ngor dégg ngeen ko bu baax a baax émission bu neex a neex Ngor kuy kon bayra place tamit da nga koy def bare na ak bayra nit léegi nag ku bëgg a tukki ak ku tukki ay kii tëkku nekk fa bëgg ay at bëgg ñibbisi bu ñibbisee dellu tëkku loolu loo ci mën tukki wàllum tukki lu ci mën a nekk nag dañ koy xool ba indi lu ko enn gàllankoor da nga koy xool sëñ Cheikh dafa am ku tukki bés boo xam ne baaxul ok tukkim du neex mukk du neex mukk bu demee ñu jël ko muy liggéey waaw du am maa ngi émission damay def émission maa ngi lay rappeler du am ay kayit bu amee kayit du am liggéey parce que dafa dem bés bu baaxul dafa dem bés bu baaxul léegi nag loolu mu def ay sarax
moo mën a tax mu génne ci loola. waxuma nag saraxu gaa yi ñu ngeen di wax de. ya gaa yi di wax nii de. waaw bokkul. déedéet. kon ku am gàllankoor. ci tukki ci ay kayit. waaw dañ koy xool boo xam. ba xam. lan mooy gàllankoor yi. après nga soog ci wax mën nga ci dara. waaw mën naa ci dara mënuma ci dara. léegi ku bëgg a dem nag ku bëgg a tukki. ku bëgg a tukki di lijjanti dem ci ambassade yi di ñaan may ñu ko ak ku bëgg a dem ci Nicaragua bi bëgg romb jàll loo ci. man da xaw ma Nicaragua xaw ma. waaye li ma bëgg a daal boo bëggee tukki. boo bëggee tukki waaw ñu juboo léegi nga tukki léegi nga abal ma Sénégal. léegi mu abal la Sénégal. waaw. loolu moom foo koy jaar. ay càngat loolu li ma koy jaar mooy dama la ay jox benn saafara. benn saafara. mu nga ca alxuraan ñuy wax ne ña jiitu nañu. ñu jiitu nañu. waaw. moom mu laa koy def ma sangat ko benn picc. waaw. nga wax ma dëkk bi nga bëgg a dem nga sangu ko bay picc bi mu naaw. bay picc mu naaw. waaw. boo dofee nag boo jël saafara bi tooyal ko. bu dee ku bëgg a dem dëkk yu bari nag nu muy demee comme bëgg a dem États-Unis Canada Allemagne. moom mënu ko wax ci làmmiñam rek bay picc ma mu naaw. mu waxal ko nga koy wax. waaw moo gën a yomb de. Ngor émission bi neex na bu baax a baax kon dégg ngeen li mu wax ci tukki ak bayra ak léegi Effenberg ci dëkk bi nag Effenberg benn footballkat la woon bu nekkoon Allemagne bu yàgg nekk na mag. moom laa jël exemple ci jigéen ñi nga xam ne que dañuy nekk mag. ba pare bëgg jëkkër mu tëleen. ñu dugg fu ne mu tëleen léeg-léeg ñu daje ku leen di war ak yu mel noonu jigéen bu bëgg jëkkër ci sëy bu gaaw loo ci man jigéen bu bëggu jëkkër. waaw. dañañ ko defal mu am jëkkër. jigéen bu bëgg ay góor te bëggul jëkkër. dafa am jigéen bu bëgg jëkkër am. jigéen bëgg góor te bëggul jëkkër. ay góor ñoo ci moom man nag damaa ñemeetul musiba. da ngaa ñemeetul musiba. waaye bi may ñemee musiba daanaa ko defal. boo demee ci àll bi da ngay gis benn xaj. bu jigéen xaj yu góor yu bari topp ko di xeex. waaw daanaa ko defar. nga xam ne ci xaj bu jigéen bi laa koy takk. bu paree ma jël ko reen la ma xoos ko. boo ko joxee jigéen nii na ko kii ne waaye comme ñemeetuma musiba. ñemeetuma ko. waaw lu la waar. déet damaa xam ne léegi. ku dund lu bëri. dese lu tuuti. waaw yàlla gën a gudd fan bu baax a baax. amiin léegi nag ku bëgg kon jigéen bi bu dee dëgg dafa bëgg jëkkër. waaw carrément nga xam ne que caaxaan taxu ko jóg daal. jëkkër la bëgg. ñuñ ko sangatee léegi maanaam jigéen bi am ay footballeur kii am basketteur kii am ministre kii am député kii am ab président ñun ñëpp di topp ko mu bëgg ci xool kenn ku baax mu takk la. mu bëgg ko takk ko waaw. waaw man daal xaw ma footballeur xaw ma sëriñ xaw ma taalibe xaw ma defarkatu panu. waaw waaye li ma lay jox boo ko sangoo nga am jëkkër. nga am jëkkër. takk nañ ko. loolu moom dañ ko dégg. dinañ ko dégg. waaw. jigéen boo xam ne que nag dafa bañ a wujje mën nga ci dara bëggul wujj. jigéen bu ma wujj indi nga problème nag. indi nga problème waaw. loolu moom mën naa ko waaye. mën nga ko waaw xam naa ne daal pour ma def ko problème la. pour nga def ko problème. am naa nag teqantaan boo xam ne. boo ko takkalee nit moom. gimuma borom këram am keneen. ok loolu teqantaan la tudd. teqantaan. waaw mais li tax nit du am wujj nag. waaw am naa ko ñu ngi koy liggéeyee ci garab. boo xam ne moom doo nga ne foofu ci àll booba cundung beneen garab ne ko fa. renam lañ koy defar waaye loolu it dafa xaw a métti nag. dafa xaw a métti. yow nga yor sa xaalis bugg nit bugg koo takk. ngoro ba di yàqu rek foo dugg ngoro financé ta. waaw def ca lu bari mu yàqu. daa xaw a métti. dafa xaw a métti. te yàlla nag am na mu ngi xool. mu ngi xool. waaw mooy jigéen yi waraate ko ak góor yi. mais am na góor yoo xam ne sax jigéen yoo xam ne sax waruñ mais sa jagar dafa takk loo xam ne mënoo am keneen. mënoo am keneen wala mu sangoo ko wala mu def ko. lii am na benn reen boo xam ne boo ko defee ci sa ngegenaay. xanaa ñu changé mat la ba sani ko. waaw bul tax góor ñi chaque 6 mois ñu changé mat laay. waaw bu changé ñu sang rek. bu changé sangu même kon mënu koo changé. changé kenn mënu ko changé. léegi daal kon jigéen bu bëgg a sëy daal mën nga ko àppal comme nga ne ko. fii février di nga sëy mu jàpp le 18 février. dana sëy mu baas mën na faa ñàkk a egg. mën na fa bañ a egg. waaw waaw. mu sëy. mu sëy bu fekkee nag léegi nag bu appareil ci boobu ku sëy doom tëkku nag ñuy sëy doom tëleen. muy sëy doom tëleen seex. yàlla nag dafa bind jigéen bu dul am doom. ok. xam nga. man ñëw ma fi pour ma wax waxu olof yi li ne olof yi di wax de. waaw wax yu neex yi daal wax yu neex yi. waaw yàlla dafa am nit mu am doom. bin ko mu mën a am doom. dem ba mu yegg mën a tudd am doom. bin ku dul am doom ilaa yawmi diin. lu ci ne nag buñ ko xoolee ne mën naa fexe bu nga am doom parce que. dafa am rab bu yàq ombam. bu yàq ombam. dafa am
yeneen galankoo mu waxoon góor mu war góor nga def ko ay bagage mën naa ko dindi mu am doom. mën nga ko dindi ma defal nit mu am doom itam loolu moom yom na boo ñëwee sax fekk sama soxna mu defal la ko. lu ci bari sama soxna laa koy wax ne. demal yóbbul ko. bu ko sangoo nii la koy sangoo xam na ko. dana am doom. macha allah fasaase ma ñëwaat ci li nga waxoon ci. góor goo xam ne jigéen gu bañ a am wuj. waaw dafa am góor yoo xam ne nga baal ma ci kaddu bi dañoo nitewul. dañoo ñoroon benn pantalon ak benn simis ñëw fii Ndakaaru. benn xale bu jigéen bu papam ak yaayam am maye jël leen. fat leen. yaayu ndaw sax di ko xottil. buy tem tabaski moo koy jox sax la muy jënd xar. mu dem ba mu yegg mu takk kooka nar ko war bu dekkee kooku la nag la nar a war. te mu leer ma ne kooku la. dinaa ko defal lu tax du am mujj. parce que loolu it war la. takk beneen jabar war la daal mais takk abandonné da bàyyi nit ki. non takk abandonné ak koo xam ne moo la for defar la formé ma bu nit yi gis laa bugg nga takk nit bay ko ne le. ok waaw xam nga loolu am na. waaw loolu am na. loolu nag bu ko nekkee bu ñëwee ma defal ko de yow mi may dégg. bu sa jabar boo defee loolu sa jabar boo ñëwee ma takkal ko breen bi de. te du am mujj boo ko tekkee sa ni ko masangat ko. dootul am keneen. bu naree ñàng rek nga ñàkkloo ko. waaw bu du xaalis du tolloo. boo demee ci ñeneen kutu yi ñoom ma dugg ruq rek. léegi da nga yor benn càngat boo xam ne que bu ko nit ki utilisé soit même jabaram wala doomam bu ko doon liggéey day dee. day dee. ah bon loolu moom lu bon loolu jar naa yor. ah waaw. man de def naa ko. def nga waaw. kon après ñaata nit nga rey. ah damaa xam. man bu ma soog rek. léeg-léeg nit ne ma booy bii soof na ma bu mu yegg dootuma ko gis de. ah bon barke Seexul Xadim. ah bon waaw. yóbbante ne kii. waaw soof na ma trop. waaw. def maa neexul. waaw. yéen ñi may déglu dégg ba ma def xam ngeen ko xam ngeen li may wax. ngir li nga wax du penalty. barke Seexul Xadim du penalty. man ku ma song. sama mbokk duñ ko nit. ah bon ñi ma song ñu ngi may dégg. ñi ma sa mbokk song yéen a ma ngay dégg bu ngeen seetaanee ngeen da ngeen xam ki may wax. man def naa ko de te duma ci jóg weer bu ne ma def ko. ah moo weer bu ne nga tuub ko. waaw da ngay tuub wala boo paree wala. ah da ngay tuub. lu may tuub man reyu ma nit di. ah waaw rek kon. déedéet man damaa def ku ma def. waaw gis musiba. yow li nga ma yéene rek moo lay dal. dangaa yéene ma dee yaay dee. dangaa yéene ma torox yaay torox. damaa yéene sama jur dee wala sama oto yàqu wala. loola moo lay dal. loolu moo lay dal. càngat bi delloo yéene ci borom la tudd. delloo yéene ci borom. waaw. kon yéen dégg ne yéen ñi am noonu yu kawe yi moom dégg ngeen ko li mu baax li mu wax bu baax a baax a baax. waaye ku la liggéey keneen de xaritam sax du ko nit la. wallaay maa la wax loolu. doy na waar mais Ngor dañuy ñëw ci bagage yi bu son bi mooy ban. bii ci lu mu jëm ci hémorroïde lii la nit yi doon jël. waaw. di ñëw di ko indi fii Ndakaaru. di ñëw di ko indi Ndakaaru. waaw di ko sotti nag feneen. xam nga man defuma ko woon ay pot dama koo defoon kuddu. ku ñëwoon rek ma tib dugal ci benn mbuus ci kuddu bi jox la. gaa yi ñëw. di fa jënd si wo bi man ci ay ñeent fukki junni ak juróom fukki junni. waaw ma yëg ne pot yii nii dañ koy jaay di ko jox ay nit traitement ay ñaari pot ay 60 000. ñi ma ko wax ñu ngi dégg. ñi ko doon jël ñu ngi dégg. jeex na kon léegi loolu dakk na. loolu dakk na grossiste bi ñëw na. waaw léegi lii bu zone bi lu muy faj hémorroïde nu muy demee. hémorroïde bu génni. bu génn booy naaj ba borom mën da toog mën da taxaw. waaw moom nga ciy diw mu lakk ko mu wér léegi. mu wér léegi. waaw ci bis bi wala ci ñaareelu fan bi. fii ñetti fan. fii ñetti fan. mënumaa toog. test am naa xam naa. xoolal ku mën a toog ku mën da toog rek nga indi ko. bu fekkee am nga ku mën da toog nañu fekk ci émission bi léegi. laqatu fii diw dem toog fee. loolu amul yàggal. boo def am nga numéro ku am problème. non xam naa ne waaw woo ko mu ñëw toog fee. mu toog fee bu diwoo duggee ci ruq diw ko. ñëw toog xool ñëw toog xool. kon de yii moom dinaa ko yóbbu teg. toog di weñ lu mënumaa toog ak dama picc beeg nangam. waaw déedéet. non kon kii man bu rëtu yi kay dama koy def ñu dem Texel boutique bu soobee yàlla incha allah. waaw léegi nag bii daal hémorroïde buy génn. bu génn la bu génn bi la. waaw bii nag ban la moom. tournel. voilà bi siti la. bii siti la. ndoxum siti. waaw ma yëkkatiwaat ko bii waaw bii ne moom mooy hémorroïde bu bii mooy hémorroïde bu génne. bu génn bi. waaw nit ki da koy diw rek. da koy diw rek. bu fekkee dafa am picc. da koy diw en même temps mën na koo lekk. mën na koo lekk. waaw day neex. waaw day neex.
bu la neexee lu xat lekk. léegi dama ciy lekk sa kanam ngay xool. ah jeex na kon après docteur dina lekk. waaw Cheikh naa Diaw lekk. waaw Baye Mass lekk après man ñëppay lekk. ok bii nii nga ne mooy siti. bii mooy siti. waaw siti. ma wax la siti ni muy def. siti na muy def waaw. seex. waaw. siti. nekkul ku biiram di am ngelaw rek. daa am siti dafa am beneen feebar bu koy def. ban la. feebar boobu. ci si séeréer laa ko xam. séeréer mu ngi koy wax xar. waaw xar. biir bi boo lekkee lu mel ni poobar. waaw ak ay jumbo dangay ngelawal rek. dangay ngelawal rek. bokkut ak siti. siti moom mooy jur feebar yu bari. siti mooy jur feebar yu bari. waaye ñu bari mënuñ koo faj dañuy calme. mais yow bi sa bos da koy faj carrément. dema lay faj. xam nga ko am nu ko nit kii naa ne. nit ki kuddu bébé lay jël. kuddu bébé. def ko ci ndox. daa di naan. bu fekkee africain la nag def koy maq naan. tubaab yu ñuul yi. dañuy wut lu mel ni waal. waaw. takk ko ci dindi kuddu bi takk ko ci. waaw. dugal ci ndox mu tàng mi. waaw. bay diir. mel lu ko filtré quoi. waaw segg ko waaw naan. dama am gise bu nooy boo xam ne bu ma gisee tubaab bu ñuul loolu laa koy defee. man nag damay maq naan. africain nga. africain laa. barki Rasulullah. paa bi ma ko jox gana la dekk. ne maa la ko gërëme. maa la ko gërëme. waaw ca ndam la nga amoon. ca ndam ba ma amoon. macha allah foofa dañ faa indi ku am ngelawu saytaani. waaw. nit yi di ko xool bu ngoonee day bët yi day suulu. mel ni kanam gi dafa néew ma ne leen mën naa koo faj. mën na koo faj. bu ma amee oto bu mën a dem ci àll bi ñu jox ma oto ma wut ay xobu garab. du ma wax xob yi nag ndax olof yi dañ koy ji ñu taal ko. mu suuru ko mu deñ. waaw. nga jël roi ba foofu. waaw. ak ras ñu naan ngóor. jamonoy ngóor bi paa bi jamonoy ngóor. paa bi joxe ma bii. jox ma bii kontaan ci yow. mu won ma garab yi. jëm ba ci àll ba mu won ma ko. li ci problème nag mooy garab yi daa amul Sénégal. déedéet. ok mais nit ki daal bu jëlee benn pot mën na wér bu moytuwul. benn pot kat mënu koo wéral. waaw il faut moom daal il faut mu am benn pot ñaari pot ba ci ñett. waaw lu baax daal boo ko jëlee yaa xam ne baax na nga continuer. boo ko ñamee da nga xam. di nga ko doo ci doyal. waaw. léegi bii dafa mel ne bii mooy ban parce que. dafa am siti ak hémorroïde. bii siti leen ci bind garabu siti leen ci bindaat am na kii laa xool mooy ñi combat Lac de Guiers ñi bëgg a combat. waa jaa ngi nii. combat Lac de Guiers. waaw fii moom bindoo ci dara. déedéet. boobu binduma ci dara. léegi dégg naa am na sëñ soo xam dañuy rax ay bagage tubaab ci mbir yi. nit ki naan ko mel na gaynde ëllëg mu mel na. nañ dem jëlal pot bi yóbbu ko laboratoire. yow daal wóolu nga sa bopp. jël ko yóbbu ko laboratoire may naa la benn pot nga dem yóbbu laboratoire boo xool. man defuma garab bu benn tubaab. awma benn docteur maa ngi muy jàkkaarloo ak caméra yi. docteur bu wax ne moo may siifur. na woote fii wala nga wax si yaxtaali démonté ko. man benn docteur siifuruma. bu fi ma toog nii te am naa poids. waaw macha allah kon daal bii ku ko jël bëgg. lii. waaw ku ko jël. waaw da wax ne xale yi film bi da nga changé film bi ñuy seetaan. dina sax. wala nga coupé sa courant ndax nga mën a tëri. waaw. li nu ko def day mëq rek wala. day tàngal ndox. bu julee takkusaan. wala bu dee daa liggéey. waaw bu ñëwee bu wàccee julli timis. tàngal ndox. ndaw si da nugal ndox ba mu nugg rek mu sotti ta kudd bu mag. waa ji ne ko tuy su ko neexee mu boole kook mooy su ko neexee mu boole kook lu ko neex. waaye bu ko lekkee. waaw. bote ba dina mel ni combat Modou Lo ko waajo. combat Modou Lo kaas yooyu yëpp ay toj. waaw kon lii nit ki nu muy jël ko kuddu bébé comme bee rek la. déedéet kudd bu mag. léegi nag bu dee koo xam ne li ko dal ay rab a ko teg ak yooyu li mun ko lijjanti noonu. waaw xam nga. moo tax ma ne la. dangay seet. ok. fexeel rek. boo gis benn waay. bu jommi. jommi mooy ku xamatul fu mu jëm. waaw. xamul sow lay jëm xamul penku. nga ne ko yóbbal ko ñu ngoogor jooy moom mu seetal ko. ngóor kon seet ci ay trop. man waaw. kenn defagul li ma ci def Sénégal. loo ci defoon. jàkkaarloog président fii ci Sénégal. waaw ne ko dangay wàcc. ñu ne bëggoo xaalis. man nag am puy defal. ban président nga ko waxoon. waaw président yaa ngi may dégg ña fa àndoon ak moom ñu ngi dégg. waaw. Badou Macky Sall. waaw déedéet. ban président loolu Wade. ah
wax naa président fi ne dangay wàcc de Touba fii. loolu yàgg na ñaata at la def. ah mën na fi kat. déedéet dangay wàcc amoo loo mën a sëriñ mënulaa ñaanal yóbbul sa xaalis dangay wàcc. loolu man dong maa ko def Sénégal ki la fi yebal ki ma fi yebal ci yow. bu la woowee dina woo wax la ko wala nga woo ko. ma ne loolu mën na juróomi at. ah mën na juróomi at bi nga ko waxee loolu. mot na juróomi at waaw. mën na juróomi at. waaw kenn mënulaa tey wàcc. dangay wàcc. da ngay wàcc Touba nga ko wax. nit ñëw na ci man ma ne ko yow mii. dangaa am problème ak sa papa. ba mu mere la kenn mënulaa ñaanal ba nga fulu. poste ministère bi doo ko jot. doo ci jot. mu ne ma ki ngeen ma indi doorkat la. doorkat ma ne ko kon door yi ma la door dal na. door yi mu ñibbi. mu ñibbi. wax xaritam ne. sama yaay sama papa dafa banoone woon sama yaay bi ñu nekkee ay xale looloo tax man mënatuma koo supporter. bay naa ko. ma ne ko yow. dangaa am ak bu ne ci sa diggante ak sa papa mënoo folu. waaw poste ministère bi mënoo cee jot. mu ngi may dégg. mu ngi lay dégg. waaw. mu ngi almadi xaw ma fuy almadi ci Dakar waaye mu nga fa. lu mu sant moom sant wi rek la mu laaj. mu ne ma kay doorakat la ma ne ko door ya dal na. door yi kon dal na la. léegi yow comme ni nga amee xam-xam nii mën a fol ak folli. Bassirou Diomaye mu ne maa fol ak wala. mënoo fol ak folli. Bassirou Diomaye Faye. boo ay mbokkam ñëwoon sa mu doon sa mbokkum séeréer. kuy Bassirou Diomaye Bassirou Diomaye Faye waaye da ngaa déconnecté na doo xam ñu bari. dëgg ma ne kuy Bassirou Diomaye Faye. Diomaye Faye benn séeréer la boo xam ne que. pour buñ bëggoon a àtte ñàkkal Ousmane Sonko ay mbiram. moom la xam nga Ousmane Sonko moom. am naa ko bu baax. ah Sonko moom siiw na moom Sonko léegi Sonko ko bëggoon gàndal candidature ne du dem ci élection yi. nga bëgg mu dem loolu passé na loolu wax naa ci ba pare. wax nga ci pare day dem. déedéet. demul fenn. demul fenn. wax naa ci loolu. ba pare li ma ci waxee loolu ëpp na ñaari at. waaw. Bassirou Diomaye Faye nag day dem ci élection. Bassirou Diomaye Faye moom xamaguma ko. xamagu ko. déedéet. baax na. waaye Sonko moom ay nitam ñu ngi fi di ma déglu nii dinañ ma dégg ñëw nañ fi. ma ne leen Sonko mi du dem ñeneen sëriñ ji gëm noo leen ne Sonko mi dina dem. mais Sonko dina dem dina doon président après wala. après da xoolatuma ko. après waaye la ma xooloon. waaw. man la loolu mot na ñaari at. mais VAR mi ngi fi de bu xëyee dem nag. dem fan parce que déposé nag 30 millions yi ba jàll na de. waaw na dem. ah kan Sonko. waaw nañ dem. du li ñuy wax ci kanam la. non bu jàllee da ngay toog jéggalu rek wala VAR bi. déedéet kooku dafa ñëw ci man loolu ñaan mu ne man ndax Sonko dañ bi ne booba tijjaguñ ko sax. waaw ma ne ko kii dañ koy tij demul fenn. demul fenn mais mën naa nekk ci kaso pare dem élection. waaw loolu moom xoolaatuma ko. loolu moom xooloo ko. waaye ñee moom dañoo ñëw wax ma ne. ndax mën nga ca dara ak nangam ak nangam. parce que dafa nekk boobu mu nga ca problème mu Adji Sarr ba. ma ne leen kii dañ koy tij. dañ koy tij. waaw. baax na. ñu ne maam ñu génne ki leen andiloon ci man ne ma est-ce que xam nga ñi. ñii ñoo fi nekkal Ousmane Sonko taxaw ma patriote xaw ma patriote yi ñu ne ñu lu ñu loo wax ñu fay. loo wax ñu fay. ma ne ko tij nañ ko ba pare te kenn mën date ñu tij ko. mais man nga ko ñaanal mu falu 2024. kan Sonko. man mënumaa ñaanal ku ma gisul. mënoo ñaanal koo gisul. déedéet. comme li si ñi di toog fii di wax ne. waaw déedéet. mais yow am na ñu nekk bitim réew da nga leen ñaanal te doo leen gis. waaw waaye xam nga. dama dese dégg wolof nag wala. dégguma wolof bu baax. waaw moo tax léeg-léeg dama lay wax waaye wax laa dégg. waaw. Ousmane Sonko. waaw. wala Ndeye Tarsal. waaw. dafa bugg a folu. waaw. ndax bu ñëwee ci man. waaw. te ñëwagul. loolu yàq ay wax la. yàq ay wax la. waaw. ñooñu dañuy am ay coxor. coxor yi ñoo leen yóbbu ci sëriñ yoo xam ne dañoo xaritoo ak ñoom. xam naa la nga wax intermédiaire yi coxor yi. sëriñ ba nag mooy ñëw ci man. yow sëriñ ba moo ñëw ci yow. waaw. xam naa li nga wax. ñooñu xamuñu ma xamuma leen. mais ñi ñoo xam ñu leen di wutloo sëriñ. ñooñu ay sëriñ ñu businessman ñu ay dafa am businessman yoo xam ne ñoom la ñuy business ñoo ñëw ci yow. ñooñu la ñu jëm ci moom. ñooy am connaissance ne ko boole ma ak président wala boole ma ak Sonko. mu ne ko dinaa la ko doxal. mais Macky ba nga ko waxee loolu ba merewu la ba nga ko waxee doo faluwaat. du Macky. maanaam. dangaa bëgg a xam ndax Macky la du Macky pour ma gàttalal la ko mooy du Macky. du Macky kon Abdoulaye Wade la xanaa. loolu Abdoulaye Wade la nag. Abdoulaye Wade la woon. bi nga ko waxee mer na. déedéet merul de. waaye ñam mu àndaloon mer nañ. mer na. am na ci ñu ma mere ba tey. léegi loo gis Amadou Ba day falu wala du falu.
kuy Amadou Ba. ah xamoo ko ok. dama xam kuy Amadou xaw ma non sëñ lii maa ngi soog am élément léegi nag dama am sama xarit yoo xam ne dañuy liggéey ci tubaab yor diplôme yu war a tax ñu jiite tubaab yi. te jiitewuñ tubaab yi ñooñu ku ñëwoon mën nga ko ngem mu doon mu jox ko cëram foofu ci liggéey bi. ma société ba mu nekk daal. waaw. doom nit dina ko fa yilif. waaw kenn lay nekk loolu mën naa ko. kenn ko fa yilif. waaw. mais ñi bu des dee nit dina ko fa yilif sax. waaw kenn lay nekk. kenn lay nekk. bu ko defee mu jiite ñi des. waaw jeex na kon baax na léegi kuy football nag bëgg comme Sadio Mané bëgg. xam nga mberengaan. mberengaan xam nga ko. mberengaan déedéet. xamoo ko de ko. mberengaan mooy lan. mberengaan mooy gunóor boo xam ne dafa yor benn affaire di ko puus. non gunóor xam naa xam nga gunóor yooyu xam naa gunóor yooyu waaw. loolu laa koy def. waaw. jeex na ci kawas bi rek laa koy def. ci kawas bi la koy def rek di football. waaw day dugal rek. maa la wax loolu. kon Coupe d'Afrique bi joueurs yi nii nga xam ne que amuñu fi bàjjan ak nijaay ak yooyu joueurs tubaab yi ku leen indi woon nga defal leen loolu dañu dugg di toj. weer yi amul bàjjan mooy la. non mooy joueurs yoo xam ne que seen yaay ay tubaab lan daanaka xamuñu fii dara bu ñëwee gars yi di leen liggéey ñuy blessé rek di gaañu. waaw booy am na ci booy yu ñu waxoon fi ne dina dem bi. nit ne ko garanté naa ko. maa ko dégg ci télé mu ne ma loolu ñuy wax amul garanté naa ko. waaye garanté ba daa mujjee dégg. garanté dafa mujjee dégg. kon Pape Matar Sarr moo sa mbokku séeréer la ñan ñoo doon naan séeréer ci équipe nationale bi kon Pape Matar Sarr Saliou Ciss séeréer la doy parti 6 ak kan Bamba Dieng moom sa doomu kii la xanaa bu temps yi mi ngi soog am benn bii de bu bëggoon dem Coupe d'Afrique bokk ci liste bi mën nga ko def. comme dañoo bëgg a fas daal ñu bëgg ñu jël ko. waaw mën naa loolu. mën nga loolu. jeex na léegi waxtu beenu dab looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ka gërëm. ki may sante mooy yàlla suñu borom mi ñu bind. te tax ñu toog fii. keneen ku ma sant. waaw gërëm ko. buñ ko joxee xaalis mu fàtte ma. waaw. ok maa ngi sant yàlla nag mi nga xam ne. li mu maye. waaw kenn mënu koo gërëm wala mu defal ko loo xam ne. dina ko nangu. nit amu ko sax. nit amu ko sax. gannaaw ba ma sante sama ñaari waajur. waaw. bindi sante yàlla mi bind yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi sant yonent bi. yaa ngi sant yàlla laay sant. yàlla ngay sant. man. yàlla laay sant. yàlla ak ngay sant yonent bi ak yonent bi ak sama ñaari waajur. ak sa ñaari waajur. ak yeneen mag yu baax yi nag. ay Serigne Touba ay sëñ. waaw sëñ Touba cappaaculi la boo waxee fukk. waaw sëñ Touba bokkul dañ koy tegg na la. dañ koy tegg na la barke Rasul. sëñ Touba bokkul ziar bokkul. booy compter bu ne fukk mooy bokkatul da ngay commencé waat. da ngay commencé waat. sëñ Touba bokkul ci. à part kon ci waaw fukk yi déedéet. juróom-ñeent kay ngay wax. juróom-ñeent waaye boo xasee wax fukk da ngay wax leneen. da ngay wax la neen waaw. kontaan naa ci yow léegi soxna yi nag gërëm leen ñaata la. soxna. waa kër ga soxna yi. ñaar la. ñaar la ah xalaatoo ko ñetteel. non déedéet ma koy dee. ñi ma fi gis ñu ay yambar lañ rek ñooñu li ñu mën. kon bindal balaa ma jox yoon bu mujj ci biir émission bi gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne Ousseynou Ly kooku sama xarit la bëgg naa nga yëkkati ko bu baax a baax mu jiite tubaab bi wala mu doon président Allemagne sax quoi ak mère Fatmata Ndiaye gërëm nañ ko bu baax a baax yaayu Ousseynou Ly gërëm nañ Fatmata Ndiaye suq bi am na jëkkër léegi gërëm nañ Amina Ly Ramata Ly bébé Fatmata Ndiaye gërëm na leen ñoom ñu ngi koloñ ay pol ngay wax. Dieynaba Allemagne Dieynaba Jabaate Allemagne dëkk Gambie gërëm nañ Mami d'enfant France Mami d'enfant am nañ gan gu bees gu neex gërëm nañ tamit Sayer Fall Espagne Sayer Fall am nañ kii tamit war na yëkkati ku doon président Espagne sax quoi parce que Sayer Fall sama nit la dafa war di am lu baax a baax gërëm nañ Icon International Babacar Diop borom parcelle suñu xarit ñu ngi ñëw léegi Madrid ñu ànd nga yóbbu ñoom Vinicius ak Militao ak gars yëpp ñu defar dëkk bi gis naa anniversaire bi nag oto bi toll 5 mètres boobu moom patron boobu xam ma ban milliardaire la il faut mu financer Tektal Babacar Diop waxal ak moom xam ma kan la maa ngi koy gis statut bi maa ngi lay tooñ mais xam ma mooy loolu boobu yaa ngi ci noos bi gërëm nañ tamit Fatou Bintu Jéeme mi ngi France ku baax la bëgg Tektal bu baax bëgg na gërëm nañ tamit Mamadou Sow Allemagne moom yéene nañu matériel bu baax Tektal Mamadou Sow yàlla na ko yàlla defal jàmm ak ki nekk États-Unis nga xam ne que moom matériel Ligue des Champions yi la bëgg jëndal Tektal TV kon ngeen bàyyi ko xel yàlla na yàlla barkeel bu baax a baax gërëm nañ Malick Jité Grèce di lijjanti 1 million abonnés yi Tektal TV Ibou Dieye Espagne gërëm nañ ko bu baax a baax gërëm nañ tamit Fatou Diop Amérique numéro yoon bu mujj bi ci biir émission bi 77 351 00 51 76 468 96 82 Ngor Dieng mi ngi ci Cité Fadia
ku fa dugg di seetu fajkat ak ñaankat rek moom lay seet gërëm na équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade moom du takkagul ñaareel benn lay yem foofu Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma moom du takk ñaareel foofu la yem foofu benn la yem foofu Baye Massamba Diop borom këru Maya mais légalagul nag Fadel la ko gën a légal le ndax dem na jàkka ja bu baax a baax Fadel naam gérée gi bu baax a baax Cheikhna Diaw borom këru may naa barke Rasulullah may naa ak Maya moom benn la gërëm nañ tamit Adja Diop Adja Lassar moo nu habillé lin sol ni mu ba maire Magu Kan ak rakku Jaara ak Abdou Khadir ak Mohamed Mag moo nu habillé ci kaw ba ci suuf gërëm nañ tamit soxna May Diop ci réalisation bi ak yaayam soxna Bintu Sey gërëm nañ soxna Zeynab Diop ak sëñ Fallou Mbacke Diop ak soxna Fat Jaxate nijaay Seexu Jaxate maam Jaxat ñaan Dame Diop Tektal TV télé tollu ko fii kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ rek lan yor Ngor Dieng ci biir Tektal TV yëngal diaspora bi yëngal àddina bi xew dikk loraa nga dak jërëjëf